fay naa la ni man du ma ni kii de du ma aji maas de. doo kan. du ma aji maas. moom it du yow. man xaw ma ne yow li nga naan nam demul na nam dikkul. dikkul waaw. kii Badou lii naa la nuyu. maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp di leen ziyaare di leen ñaanal jàmm ak salaam di la nuyu yow di la fay di la ñaanal tamit jàmm ak salaam. macha allah Badou en tant que fii client sa sœur ñu ñëw fekk la si bi bésu waa Reflex waaw booster waa seen influenceur tey yow loo si jàng. waaw li ma si jàng bëri na parce que waa Reflex ñoo ma invité jaarale ko si seen influenceur Momar Business ñu invité ñu ñëw teewee ko gis nañ fi nag lu bëri jàng nañ fi lu bëri gisante nañoo partenaires yi di nuyu di remercier tamit monsieur le ministre jaar bi mu fi jaar wane na ne tey mu ngi ñuy bàyyi xel bu baax a baax gis nañ loolu te kontaan nañ ci tamit bu baax a baax liñ ci jàng daal bëri na ndax partenaires yi ñëw nañ wax nañ li ñu bëgg te lu ñu bëgg tamit xam nañ ne ñun mën nañ ko te buñ ñëwee ubbi nañ buntu yi te pare nañ pour def ko ak ñoom. sa sérieux bi depuis quand la. sama sérieux bi. sama sérieux bi man nag dama sérieux man à part vidéo yeeg yooyu noonu moom dama sérieux parce que loolu liggéey la à part liggéey bi nag dama sérieux waaw. bon nga nii tey heure waxtu bu jotoon nii tey jàq ji dinañ nam sama baat ndax même bu dul dara maay bilaal bi waaw. nii yow. foo mujjee ak Adji Mass. waaw foo mujjee ak man. yow foo mujjee ak man. maa ngi nii taxaw li wax ba tey mujjewuñ fenn parce que ba tey waxag moom ku coupé. maa ngi moom ba tey gisanteeguñu dégganteeguñu xaw ma ko sax. dégg naa ko rek. xam nga amoon compétition la ñu jox ko suñ drapeau indiwu fi ndam la rek. yaa ngi tooñaat de. tooñu ma de yaa ma wax lo kon man Adji Mass lii moo ko limeewu ma ko kii coupeel. laa bëggee lii saf na trop barke alxuraan. ma ne yéen ñi nekk ci réew mi lépp lu ngeen xewleeti ngénte dëj mariage baptême soo yi woote leen ci La Bégueuse ngeen commandé ci lii saf na trop lii saf na far na te li ma si jaaxal mooy mbir mi comme beurre pot ndax far yaa baax